kon nag bu ngeen jógee àndandoo nekk benn tudde seen bopp ay Baay Faal tudde seen bopp ay Baay Faal yu Cheikh Ibra ngir roy Cheikh Ibra ñëw fii ci kër gi tudd fi yàlla nii ngeen ko fi tudde tudd fi yàlla nii ngeen ko fi tudde mu ànd ak fa séef doyoon na jërul woon teg leneen kon nag bu ngeen ci boolee nag di fob seenu ñaq ak seeni coono di ko ci boole di ko fi indi bay boo ngeen xam ne yoon wa ki nga xam ne moom lañ ko tudde rek nekkoon rek ña nga ca muy maam Cheikh Ibra muy Cheikh Ibra ci loolu dong la nekkoon bëgg sëriñ bi gëm ko doyloo ko di ko liggéeyal guddi ak bëccëg di fob ab ñaqam di ko jox loolu rek ci la nekkoon ba lim am mu am ko kon nag ku ko roy ku ne te nekk ci li ngeen nekk lam amoon day yombu taam ndax da koo joxoon ndax kak ko joxoon moo yombut waaye nag roy moom mën naa tax a dem ba la nga bëgg lépp nga teg ci sa bët alhamdulilah kon nag ñoo ngi leen ci ñaanal ci kàttanuk sëriñ bi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne mooy buntam ci Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibra mi nga xam ne moom lañ ko tudde moom ngeen tudde seen bopp di roy ay pastéefam ak i jëfam ak i waxinam moom Cheikh Ibra defal leen la ngeen bëgg lépp dafa jëlale Serigne Touba ak Cheikh Abdoul Ahad waaye Cheikh Ibra mi ngeen roy rek da ngeen egg tey li ngeen bëgg tey ak ëllëg mën ngeen cee taseeg moom ñu ngi leen koy ñaanal nag ngeen tase ceeg moom saahir ak baatin nee na xolam sedd na guyu nag li mu bëgg a wax lépp mënu koo wax mi ngi sant nag ñi ñu fi tudd fii waa kër Serigne Cheikhouna yi fi teew ànd ak mbooloo mi lii ak waa kër Serigne Mourtala moom Serigne Fallou ñi fi teew ànd ak mbooloo mi Baye Fall yi lii ndax day lenn du ñaar lépp benn la Serigne Touba rek la ñuy roy Cheikh Abdoul Ahad la ñuy roy ak Serigne Fallou mi nga xam ne mooy waajur Serigne Mourtala seenu doxin rek la ñuy roy doxin woowu nag buñ ca àndee ñu àndandoo ñëw teew àndandoo ak ñii tudde seen bopp Cheikh Ibra di roy Cheikh Ibra ci jëf ak wax ndax jëf ji moom mooy li ñu fi tudd rek turu yàlla yi nga xam ne mbooloo maa ngi ko doon tudd Cheikh Ibra ci loolu rek la nekkoon ba lim am lépp mu am ko kon nag la mu amoon mi ngi leen koy ñaanal ci baaxu weeru koor wii bis bii di fukki fan ci weeru koor wi ñu teewoon fi daaw teewaat fi ren ñu teewaat fi ay déwéni ñu bokk ko fekke xéewali yokku ba kenn ku ne la nga yéene ci sa bopp ak ci taalibe sunu borom defal la ko defal la su koy jot amin baat ci barke Cheikh Abdoul Ahad amin baat nee na xolam sedd na guyu yàlla na sunu borom boole ñu dimbale defal ñu tawfeex ak taysiir ba lu ñu yéene lu ne rek ci liggéeyal sëriñ bi rek sunu borom may ñu kattan guñ ko mën a defee sant na mbooloo mi gërëm leen li mu bëgg a wax lépp nee na mënu koo wax waaye nag xol bi moo am solo te li ci xol bi moom mënu koo génne nee na li ci làmmiñu rek ngir mbooloo mën koo dégg noonu nee na mbooloo mi rafet njot dalal seen xel xam ne yéen a nga ci yoon wa liggéeyal sëriñ bi jaar la ko ci Cheikh Ibra loolu moom tey ak ëllëg lépp mën na caa sababoo ci lu baax kon nag mi ngi leen koy ñaanal sunu borom dafa leen ko saayir ak baatin ak ànd ak wér ak kàttan muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw